عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهب يا رزاق يا مكي فتاه بي وسقني كني أنا ديك أسير عاجلا بالوسم حتى كان سجنيت وأحمل كني أدور كسماء وأديه يا مساكين أجيب صوص اسم حسن دي محمد اسمع بك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأعرض خدمات الأدوية والوسخ الديني شارع mu doon am ku laaj elaw ñoo sew naa dafa laaj bu am solo ma xaatilul falsafa lay laaj dans yi nekk ci la philosophie générale ndax buñ ne falsafa moom du dara lu may xam-xamu xel xel lay jàngat ak giseenu xel ci lu ne loolu la ki gëm diine bu jàngee falsafa jumtukaayu falsafa la moom lay layale diineem ñu andi ko ilmul kalaam théologie ca lislaam ca yahudiya ca nasariya bu dee nga xam ne demal ca ñoom Ghazali demal ca ñoom Kant demal ca ñoom Husserl demal ca ñoom Hegel ñooñu Descartes dañoo gëm diine seen diine ñi gëm nasariya ñi gëm islam. bu dee nag ñi nga xam ne dañoo weddi ku mel ne Schopenhauer ku mel ne Nietzsche seen weddi nga nag am na ay sabab yu nga ko mën a delloo waaye ñooñu rek nga xam ne Nietzsche nga dégg ko man the God is dead yàlla dee na yàlla ngir ne dafa jàpp ne liberté Superman du mën a judd fekk yàlla ngi am yàlla maanaam gëm-gëmu yàlla ngi am. nga dégg ku mel ne Freud Sigmund Freud misawi ba moom it waxoon ne kat way ñàkk yi ñoo kere yàlla waaye yàlla way ñàkk yi ñoo bëgg ñu jël ci alal nit ñi borom xaalis yi jox leen ko moo tax ñu koy yàlla xet yu mel noonu école yu mel noonu ko jàng te fekkutoon nga xam nga am loo dëgërloo ci école l'islam boo yeexee mën ngaa weddi Karl Marx nga jàng ko rek Karl Marx ay contexte si mu dundoon taxoon mu weddi église bi booba nasaraan yi booba ni mu doon dox nañ ko ci ay waxtaan nga xamante ne maanaam léegi église bi ànd ak wóor yi ànd ak sëriñ si ànd ak borom xaalis yi ñu not fuqara yi loola nag ku dégg ngeen ku mel ne ci sukukul xufraan wax nañ ko ci waxtaan woo ca si mu tàtture nga xam ne sukukul xufraan bakkaar li koy far léegi alal dañ koy da ngay jënd léegi njëgal gi xeet yi mel noonu demoon ngeen ca matandu sa Luther ca ba mu jógee di xaare gis ne kat biwul bi comme neex ku jàng latin man koo firi waaye du benn rek gis bi rek ko mën a firi wala imprimé lañu jël xeet yu mel noonu kon ku jàng la philosophie générale nga xam ne al falsafa madiya ca al falsafa al misaliya al falsafa al yahudiya al falsafa al nasraniya al falsafa al burustiya lu mel ne al falsafa al hindusiya wala al hindukiya al falsafa al farisiya yooyu ku ko jàng te seetlu boo yeexee ma ngaa tarkas loolu la ñuy tuddee maxaatilu falsafa falsafa bi àggan ci naan sax falsafa ku koy jàng mel ne kuy dox ba ci diggum manding moo xam ne ay ndegment ñoo la wër boo jéggiwul manding mu alko falsafa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.